bu ñu ñëwee ànd ak humour ànd ak fo ànd ak ree xam nga ni réew mi moom réew jàmm la te lii lañ xam di fo di ree saa su ne ba tax na bu ñu àndee bu ñu dajee fii dañuy waxtaanee rek reetaan yaa ma gën a xam parce que loolu lay Sénégalais di xaaj ñun di ñu gis dans des bonnes humeurs donc ba tax na avec ki nga xam ne mooy Noreyni on est censé à être force parce que daf ñu ciy dugal loolu moom da lay dugal force foog nga nekk en bonne humeur que ça te plaise ou non di nga ree di nga kaf léegi nag boo génnee télé bi nag yaa xam na ne bi plateau bi moom tu es obligé acca Sister Kenza yow laay jiital ci waxtaan wi xam nga ne jamono jii lu tax ma jiital la ko mooy ki nga xam ne moom mooy Kiné Ndiaye Rose jigéen la nekk influenceuse nekk nit koo xam ne ku ñu ràññee si TikTok bi nekk ku ñu ràññee aussi si milieu showbiz bi nga xam ne moom ngay boxé moom la ñuy boxé moom la ñëpp nekk waaye nag mu bay ci waar wam important parce que déjà Kiné Ndiaye bi mu commencé nekk ci mbir mi ba léegi nit mësu ko ci dégg wala gis ko ci loo xamante ne ni dafa ñàkk fayda wala danga ko ci xeebanti ci lam nekk la war a nekk si il a des si elle a des publicités à faire mu dem defi ko bu sinon mu gérer contenu am même que si si ay contenu am gisuñu si dara mu nekk loo xamante lu débordé la mu nekk une femme boo xamante ne macha allah c'est une fille exemplaire ci milieu bi ah ci koo xamante ne macha allah ñii dañ ko bàyyi xel ba tax na aujourd'hui yàlla dafa def ne mu bokk ci ñuy jot cadeau mais cadeau boo xam ne bu russe la parce que ñenn ñi ngi wax ne elle a reçu 5 millions de francs CFA ci li nga xam ne moom mooy comme cadeau mais aussi ak 2 parures en or ah loolu bokk na ci ak loo xamante ne ak yeneen yoo xamante ne yëfi jigéen la donc ak iPhone 17 bi nga xam ne moom it am na ko ci donc mu nekk mbir moo xamante ni vraiment ñenn ñi félicité dañ ko mérité na ko parce que kenn mësu ko dégg ci yenn bi nga jotee loolu d'abord nan la dikkee ak aussi lan ngay xaar ci la ravissante Kiné Ndiaye Rose. waaw Bécaye xam nga dañ naan wëri ba dem na kër waxi mag dem na. nga caal li ngi wér kay taay neex na. mu ngi noonu. te naa la ma doon la ci benn affaire. waaw doo njabootu ki nga xam ne moom mooy El Hadj Mansour Mbaye moo dugg ci njabootu comment dirais le batteur Rose. ko waa ji nee na ko bëgg bari na ñu fa bëgg a dugg te dugg. Doudou Ndiaye Coumba Rose jiw lay na ko wax kii pourtant laaju ma ko de bi lay laaju parce que xamoon naa ne dama sànni Doudou Ndiaye Coumba Rose donc bu nekk ngéwél ah aka fa bokk waaw Doudou Ndiaye Coumba Rose ba kii taa ñaañal ba ma ñu sullu ko kon wax na kon donc temps yi daal dafa mel ni ngéwél neex na jamono ji ngéwél neex na dañuy neex damay bëgg a dugg ci ngéwél gi ceeb bu neex sax ngéwél la am si bisaab bu neex jawri ji sax boo ko naam ci ngéwél naa ko non dégg ma la wax lépp ngéwél la ngéwél dafa neex mais jamono ji may wax ak yow ngéwél neex neex na trop voilà Bécaye mu nekk li nga xam ne nouvelle bu neex la nekk li nga xam ne mbégte la nekk li nga xam ne képp kuy jigéen moom ngay ñaan yàlla nekk li nga xam ne képp koo xam ne yaay nga moom ngay ñaan yàlla ci sa doom mu nekk influence fii ci Sénégal ki nga xam ne wax ko say biir yi wax dégguñ ko ci daray ñàkk fa donte jigéen la donte xale la parfois jumte day am parfois nga def loo xam ne mooy loolu da nga koy def pare da nga koy réccu mais dara boo pare lu leen yow def nga li nga def pare mais xam nga ne li nga def nii jaadu parce que yu xale la da ngay ñëw nga rectifier waat mu nekk nga xam ne exemplaire la nekk nga xam ne jigéen ju baax la du samay wax yaayam a ko wax parce que am na vidéo yoo xam ne ba mu génn yàgg na mooy temps anniversaire am yaayam wax ci moom kàddu yu rafet donte nag ndey la maa ngi ñëw donte nday la ndax ku ne kenn ku nekk sa doom nu mënta mel doo ko sàmm ci mbedd bi ne sama doom nii la mel mais tamit sa doom bu baaxee nga taxaw ne sama doom dafa baax parce que léegi nit ñi léegi kenn waxatul baaxu kenn ku nekk yaay waxal sa bopp sa mbaax jamono ñuy toll ku nekk yaay waxal sa bopp sa mbaax kenn waxatul kenn mbaax kenn ah sa jàllaa bi lan la nag sa bëri lan la as pour as daal doo ko bëgg daal voilà
Bécaye mi ngi noonu daal ah. en tout cas elle est mu très nekk ravissante c'est une belle dame macha allah non dafa rafet charmant et puis elle a jongoma la jabar xale yëpp moom la ñu wër vraiment xale yi moo yow xale yi góor yi jamono juñ toll bu ñu amoon ci moom dañu daw ba fàttali mais dañ leen cee njëkk nag ki mën a teral jigéen ki mën a yor jigéen moo ko ci njëkk waaw lii ku ko def rek xamal ne ku mën a teral jigéen ak noonu kan la mbay dee lañ xam mbay yaaram mbay yaaram dee lañ wax xamuñ ne fu mbay fu ne nag dugg naa fa démb si guddi foo xalaat dugg naa TikTok foo xalaat fu ñu bind mbay dugg na jëli information kuy jëkkër ji mbay kuy mbay Ibrahima Mbaye international m daal laa ci xam Ibrahima Mbaye international mën na nekk de kenn xamagul leeragul daal ni awma ci lu ma leer yow mi amagul lu ci leer dégg nga daal ñu ne mbay la la moom bañ ko dalee wax yàgg na bi dañ ko dalee wax yàgg na ku mën a teral jigéen moo ko takk parce que lii rek ku mënul teral jigéen doo ko def ndax joxe yéene xol bu rafet moo koy def ak yéene xolam bu rafet moom emu ak yéene gi mu am ci ki nga xam ne mooy Kiné Ndiaye moo tax ba defal ko teraanga gii di wax ne nag Kiné Ndiaye dem jar na ko ndax jigéen loo ko jox rek des na am na leneen loo ko war a jox surtout na jigéen bu yar waaw surtout jigéen bu yam jigéen bu téye tànkam loo ko jox rek am na lu des jigéen kenn amul fayam di ko wax ne ko nag félicitation lii ngeen sumb lii ngeen commencé yal na yegg ci jàmm ci barki Seydina Muhammad yal ngeen ci am njaboot bu góor ak bu jigéen ci barki Seydina Muhammad di la wax le nag sa jëkkër ji di monsieur M sas na la ndax teral na la sigil na la ci say kanamu nawle kon li ci des sëy rek ba dee li xale yi naan ndax buñ la mayee di nga sëy rek ba dee moo ci des kon Kiné Ndiaye sëyal ba dee waaw kay li laa wax ba xàlle leen ñëw daa mel ni 3 yi mat na bébé Binta dem na Fatou Ndiaye dem na Kiné Ndiaye dina ko des ci 3 yi xale yi téye woon réew bi xale yi cekkat yi mat na Kiné Ndiaye moo desoon te mat na cela prouve que ni xale yi ñoo ngi dugg ci ñoo ngi am état d'esprit que teel a casé waaw teel a gérer seen parce que le constat que j'ai fait par rapport à ça dama gis ne dañoo bëgg jël seen responsabilité ci mbir yu bëri pour teel a casé wu teel a jël seen responsabilité si néegu sëy yu pare mais jigéen bu la yàlla séddee góor gu baax nga xam ne góor gi tey mën nga cee jaamu yàlla mën nga cee am njaboot ju barke mais dugg ci nga dem jamono ji ñu toll nii boo amee góor gu baax goo xam ne mën nga cee dugg góor goo xam ne du dóore góor goo xam ne du saaga duggal yàlla may la ci njaboot bu góor ak bu jigéen bu barke nag waaw ndax góor nag dañ koy tànn nag te yow xam naa ne tànn nga de waaw kay ku gis xam ne tànn nga xamuñ nag ba buñ demee ba ci biir lu ñuy gis mais jamono ji ñu toll teral na la de sigil na la de waaw kay monin la la jox monin kilifa ngéwél ne or ngéwél